ren jii amoon naa ñaan ak kër gi tey mu neex. tey Sidi Diago mën naa woy nag dina jambajo welita ande ma weta jambajo welita he aka wala moo woyaat bi aduna weli jeli bette moore barke Sëriñ Saliou Sidi Diago daa mën woy de waaw e gone maye kay man waaw kay yow kay boo gën a ma ñëwoon waaw baax na man maa tax na kay baax na waaw. muy dama lay laaj mooy yow sa yaay man dama kan nag moo gaaw ci rey de waaye kii du laaña boy noonu laa la ko dégg noonu ay ak wala nga gis boy yow doo def ay doole la rek teew ku la tax kay na waaw maa ngi nii de dama mel ni da ngay xees la wane man naa jooma lakk rek dama lakk ma ngi xaw a xonq rek xanaa wante ngay di woo déedéet ay kërite ay wër ak yooyu noonu léegi nag léegi ana kii ay mooy boy mbër bi nga naan àndal rek te muy def ay mbopat boy boobu moom mooy niin ñu waaw man maa ko rang daal xoolal di ko tagal sama gaw yi waaw heure bu ma ko tagalee gaw yi bu ñëwee def yii rek ñu soog dóor ci suuf ok muy ay pakala balte yooyu dañu daan rek ñoom dégg naa doomu Mbàkke am na combat fan yii waa doomu Mbàkke mbër de moo ci tane waaw moom champion la moom moo ci tane moom champion la waaw waaw ay moo ci tane de ay tubaab yu bees ak ay chinois ay américain ak indo yëpp a ngi ci kër gi fii loolu ay mbaxal moom ay yooyu ay guddi rek yooyu moom ay heure bi moom ñëpp man damaa woor sax boobu gars yi am na foo xam dañuy dajinoo di teg di ndokk di lekk puj baaj ay affaire yooyu xanaa ñu dem mooy 30 bi benn 30 bi am na ay kër Baye Fall ne ko fii ma jugee ay Baye Fall nga fa yéen seen koñ néewut xaaral ma dëpp kaay ñu dem kër ga kaay rek kaay ñu dem kër ga wàññi am na lu fa nekkoon kaay rek kaay